Seigne Djibril Gueye Seigne Ablaye Niay mi ngi lay sante sa taxaway ci bis bi Seigne Djibril boko sene muy dem bu laaj ci Seigne Touba lay dox bëgg Seigne Touba doylo ko yaakar ko gëm ko tam deug ci mom Seigne Djibril Seigne Ablaye da taxaw ci sa jëm ji dila sante né li nga bëgg ci képparuk Seigne Touba yalla nako yalla defal ñana gis nga ni ngi ko jappé gis na li ngi ko jëfé ci bis bi néna ma caméra bi sa moko fi indi ngir ñu wone bis bi wone taru bis bi Seigne Djibril Ablaye néna mi lay sante bu baax yaak Seigne Salif Fay mi ngi andal ak mbolem njabot yépp néna mi la jox sa waccu way xamna ni suñu rakk ji mo yoron liggéey bi xamna ni dañuy daari doxal tud rek barké ci bis bi dox Seigne Djibril mu sañ ci ay kaddu suñu paré ñu raad wëyel li ci dess Seigne Djibril bismillah bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim barke serigne cheikh ndigal sen bon serigne abdoulaye sar ñoo lay saaru bu baax ci kaddu serigne djibril gueye ci kaw siaré bobu nak ñoo ngi siaré kuñu gëna min ci jéday bi mu am cierno mbacké jambar fak ted ku fonku l'islam to fum taxaw ken du fa xeb serigne bamba ku ñakk ñaana ngi yow la gëna min mbollem ku ne ci bass bi te bok ci njabot Seigne Touba ba Seigne Touba defal sa mam djel na sa siare nga tek ko ma tek ko selo yow fi lol te wer de mala min lol ñu yag lol ay at nga ni sama dekk bo ne kon ti lenen ma xam ko ko am yete ngi ni ko am colore ngi ni bon Seigne Ablaye Seigne Ablaye bo amé bes de ngay tok ñu nit ci di wax nga mën ko deg ndax de nga don dorantu de nga don dug auto bay nga yegg Jakarta di dem ci nit ci bo amé bes togal la moindre des choses c'était de présenter le parrain Djibril Gueye de nga jël sa bes ñepp yité ko nga jox ko Djibril Gueye ma ngi ni jël kaddu ken xamuma pourtant jema ñew ci ndigal ki rakku Seigne Ibrahima Gueye la si mam cerno mi xamna ko Seigne Ibrahima Gueye mo Seigne Cheikh Ndigal ki wajuram bu gor ak yaw Seigne Cheikh Ndigal ñoo bokk ndey ak bay kon bu ki jele besam tudde ko ko warna leer bu la neexon nga xeb ñu waye est ce que deg dem ha ilaha illallah dama faral de gaay di wax ne Seigne Touba amul borom Seigne Touba ñewuton ci aduna ngir moromante luko indi won bir aduna Seigne Touba ñewul ci aduna ngir moromante dafa ñewon ci aduna pour te filu ken musa def to ken dotu ko def waye Seigne Touba amul borom lolu wax way ñaan la ne ma musa deg nit mu ne ñu waxtan bo mu ne Seigne Fallou moy wajja mané ko Seigne Fallou du wajja gis ngeen ku wajjal wajja Seigne Fallou ko wajjal kon Seigne Fallou du wajja nañ wessu fofu ñun mouriti bo gisé kenen mu taxaw ci benn bërepp di wote l'islam di sigil Seigne Bamba na nga am contenté ci mom way bu ko xex sa postef la nak bu nekuton sa postef du mañiw dama xat lol fu ñuñ la waron dem tay waye comme daw bu ngi ko waxé Seigne bi bëgg ma fi yoni ñu mu am xat munatu ma ñew to luñ am mu ñew kon bu amé suñu borom dina ko fay xana koy ñu mësa ñew bo ñi ti xamné am lan ti nak ñu nak mom fofu parenthèse kessé la won waye ci damay wax comme ci turu Djibril Gueye mi Djibril Gueye mi nak dafa and ak ay xaritam and ak ay mbokam and ak ay leppam to nga jël sa bestu de koko da melni de nga jël ay mbok Djibril Gueye yépp nga sigil len kon l'essentiel c'était ñu nit ñew ci nek bané kan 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 nga andal bes bi nak rafet na bes Seigne Bamba lepp ay rafet ndax bes bi den ko tudde cour don rafetal ku def ci aduna lo ken mo sa def ci aduna moy Seigne Salif
kon da am lu ki wax legi ne neena fo meuna bok ak ko meuna don bo djubut ken dula falé neena la civilisation qui augmente la valeur de l'homme ainsi que la valeur de l'homme ne se mesure pas non selon sa naissance mais selon ses capacités intellectuelles et morales valeur nit duñ ko pesé ngir njurélam dañ koy pesé capacité intellectuelle ak waxum ak ay kaddum yu rafet fofu lañ ko fofu la valeur am nek billahi wallahi ta'ala kep koy mourid war nga rous di def lu bon ak no mo na sante ak fo mo na bok ak fo mo na tek ak fo mo nu mo so war nga rous di def lu bon señ bamba dada ji lu ne ngir jam yeb kon fo mo na nek bo wetone sa birne git war nga nekkal fofu señ bamba kon wax bi jaratu ko jef mo dess neena fen baaxul neena nafiq baaxul ak wax deug waye lu bon barina nan sankara baaxul tux baaxul tux yamba baaxul njaalo baaxul ak yeneen ak yeneen bay len lu bon ku ne xamna lu bon bo jappe ci señ bamba bay nga lu bon japp len ci señ bamba top ay ndigalam bay ay terem yalla buñ ko djegge loloy wax bi xamna comme defa goudi señ ablay señ jibril dal leena diko waru la waru lay señ jibril neena santena bu bax janto yi jibit defa andak magam magami don ko señ cheikh ndigal defar mu don jawrin ci ker señ cheikh ndigal do mi ñaw ni dayo señ cheikh ndigal mu tagoko mu bayiko ndigal la joge ci seigne cheikh ndigal mu jëm ci yow neena mu ngi lay sante bu baax mbollem kep ku talbe seigne cheikh ndigal santina la ngeerem na la yit na nga yokka gorgolu rek fi nga tek sa tanku de fofu la yokka la gorgolu rek bo gorgolo leppay baax sante lañ la bu baax ngeerem nañ lu baax wax bi nak dafa leeru seigne mam tierno ndax xam nga ne wolof mom tamuñu duñ ko waxtane ñun mom ay séré rek lañu door ndax luñu señ bi défar mom défaluko ci lang ndax señ bi dimbal nañu bo fu jétaay ñu mëna mel buñ fa togué rek nit ci xamné ñongi yëngu ci diiné kon luñu señ bi défal ñuko ci langage dañu ko défal ci cioboré señ bi rek kon ñongi santé bu baax ñongi jégal bu baax bay soudou mé magla lol doon bok ci ay séxu señ bi joggé bo dara touré mbon ñew jappelé ci jibrin bi ci bes bi ak seigne salim mi ak seigne mormé ak seigne khadim mé ñom ñep wo gor yalla na layl ak seigne racine mé ñep ñom ñep ak seigne gorami yor caméra bi lepp dina ko jallalé ci réseaux sociaux yi momit pour da de ko indi pour jappelé seigne abdoulaye ci bes bi ndax xamone na né manké na fi it comme buñ ko indé amna fi jiriñ kon liñ ci joom rek ñoo ngi jégal bu baax ñoo ngi jégal bu baax di ñaanal seigne muntaka mbaka yalla na fi yag lol ta an war mom lañ waro ñëkke waye da am limay waral di wax ñun mourid nañu gorgolu to baye lolu xel man de billahi wallahi wa ta'ala kep ku bok ci señtu baye wala sop na la bu ñaan ak sop diw ñeene yuyu lo nafiq la nañ sop ñep amul sop ki amul baye ke anaku sop señ walu ñe jog anaku kan mo sopul señ walu lolu nañ ko baye ñepp sop ñep kep ku bok señ baba sop tañ la lolu nafiq la allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim Abdoulaye Sarr ci bis bi tuddu ko señ bi def délégation and ak ñi mbaxo and ak ñepp and télévision bi ni caméra bis bi diko duggal ci internet bi dama sa borom defé len jamm ci barki señ cheikh ndigal sen Abdoulaye Sarr mi ngi lay sant bu baaxa baax son ci bis bi japp ci bis bi loolu wax deug yalla Abdoulaye neena mi ngi lay sant bu baaxa baax di la sant bu baax di la so waccu way dagonu fi da Darayna khayra fiya Waghfir lana Waafina Biafiya Takun fi darayni Khaira fiya Wa mi wa urwa kufana An
an maslama wa naji kulli muslimin wa muslima wa Wa'ulina Ya Rabbana Wa'ulina Ya Rabbana Uthna al-khidam Hinda al-mamat Wa khadan yawm al-khiyam Bijay khair man sawal amra wa wa bal marhub wal akhrad muhammadin tabibina al umami al mubril amrad wal aqzami wa zalliyan alayhi zuma zallima wa ali ma ziabil kurama ma aflal mafghur bi duai wa fi al marid bi istizfai wina zili aidan aidan Sada warau, sivan, wafaidan, ya maniero muda fakulidaya, paratu vai, madlab sivai, mudu mali fil mazai, uzaba. Bizi Rabbina wajjail Mutafa Salah Ali Rabbuna Kamazawa Aizri Zali Mandetel namanya kebay Tetel namanya keyay Tijoyu mabay Joyu mayay Sering sali umbake mumrai joy Mandetel namanya kebay Tel namanya kiai Ti joy umabay joy umayay Sering sali umbake joy Borom xel kom jaaga dem na ne Baye soxna fa dem na jinaana Baye soxna walu mom modi ndox ñepp ngi naan di deedum Serigne Saliou yaay geej mambula Ya rabbi ket bañu la ay Serigne Saliou ñu magal borom xel kom jaaga borom xabaar borom jurul borom la ganan bokkan bayu soxna walu bayu fiqnu tabar kunu jambar ja dem na ci nana ay sirin zalo bu mu wije boromam deglul ma wax la ñako don ter suñam ni buzo cheikh a jaxate saga cheikh zaliou touré mi fi ñestay ko gore ko mi magam cheikh mo taxa mo ko julé
li nga xamne ni moy waxtan bi mu dem bay waje jeex nga xamne jangam xassay mais moy continuer nga xamne jang ko xassay yepp nga ni tok moy sakwati sama nit ñi nga xamne awma lu ñom ndax sagal ngeen ma te yag ngeen ko def ci gi ngeen ma tamit te yag ngeen ko def mu koy waxe sa su nek neewana detaay bo xamne ni ken ni te koy wote ta mbolo mi ñew gungé ko ba bëtt ta inshallah non lay continuer ba señ modou fall mi nga xamné moy agalé guddi gi jéxal mo nga kaddu yi du bari kaddu ngeerëm la rek ak sant ndax bu ñepp té ba dem té yëkëti wu sa kaddu kat woru di sant ñepp rek bu ma duggé ci lim dina joom way da di sunu kilifa gi ni tok di señ ma samba bakki mi nga xamne li señ mustafa mi da bëggon na ndëkk kaddu ko ci mo mané ko xaaral ndax momi xamna mu baax xam yi ni juma am ci mom bis bi mu mo fi tok ci setup señ bi ba ba set ta du yakam ci ta yag na ko def mo tax reñ di ñu delo ko jukal gel bis bi dara jale ko mom ak señ jibril gey mi ak señ musilla di bok ci ko ak señ jogé ci lay di kenn ci ñun momit yébal fi délégation bu am solo ci ngone am ganta tax momit ñew waye nak ñi ngi sant ñepp señ bac ñi ngi lay ziaré bax mbacké fu ñu kaddu ci yow du bari xamna bo jëlé di ko gëna léral di sant bax tam señ jibril mi di ndaw ba paré señ bi rek ñor ko xëss di ñuy def mu di ñu di yaata na sa su nek wa ko seigne cheikh ndigal seen cieur bu ci am mom mi bokku na ci seigne ibrahima gey magam ci ko xamne seigne cheikh ndigal moko xexal di am ko amuk cieur ci islam jewri ji wax nako leg seigne seigne mom mi don jambar li dam di fajj kato aljo don ku bax yalla dogal itam yene juma am ci mom ma diko fassal ngir bax gum bax ngir japp gum ñu japp bis bi joxu ñu ci kenn ak cieur bo xamne ngir alal wallahi lazim ndax jambari serigne saliw don ke sax doona gun ay jambaram way mom lañ bëgg doon serigne saliw mi ngi jimbilé wallahi lazim kon cieur bo rek lañuy fédli wat ci jibril yalla serigne bi fayla mu and ak délégation bu reuy té ciofako serigne saliw fay mi ci la bok ak ñeneen wa daayira touba ci kanam bi serigne amar diop mi don ca kenn mom ak seigne mam lamp fal ñew nañ fi mu am jagal gi yaram motax mu dem bayiko fi mu and ak seigne bad moromi nga xamne mom ku ne xam na ci marché bi amutu gep way bayina leppam ñew tok ngir jëmmi seigne bi ak sun jëm yi ndax ku ne xam na ne ñi ko xam ci liggey lan ko xam ak jaamu yalla ta tay ak jotam bari wut waye leppam mu bayiko ngir jëmmi seigne bi ak sun jëm yi di koy sant bu baax momi tam ak kep ko xamne rek teew ko fi señ abou mi di setu señ soñibo di ko baax momi tam señ di setu señ abdoulat di ko baax ta bëggal na bopam momi ak señ modde mi fi joge legi ak jangatu xassay yeb ma ngi ñaan ak jang mi tambale gu ndax señ khalim ak sa mi ngi ne señ mod ñang señ mohammed dal señ lampu jam doon kenn ci man momi mi ngi may wo legi am fu mu jangé won war fe aksi ak mbolem jankat yep ma ngi ñaan
dañuy agalé kaddu yi nga xamné mom dafa kilifa yi wara ag rek mu jeex ñu woyal jangum xasaay mi señ bi daan mi nak yalla mo boole bi rak ci señ akassa sambu mi nga xamné mom ci eram lañuy nap nabi di jang bis bi mu fonk ko lol mo waral mo dag yi teb yépp ñew barki señul khadim doon ko xamné ni señ bi rek ko ñoro wax fa dëgg yalla ni ko am sax waxe kep ku yëngu ci air bi mu japp la lol te señ bi tax sambu ñing lay ziaré bu baax te dila ñaanal déplacement bi nga def yenn la ko señ Touba Faye barki señul khadim lol rek la néwon nan ko jallalé barki señ ahmad bamba kep ko xamné ni faté nan ko wala déggut aw turam ñing koy jéggulu bu baax xamna né mi ngi ci suñu xel ak suñu xol daayira yépp wala yar mifal khuyur daayira yépp suñu xol set na ci ñom ma ngi ñaan nak ngeen tok ndax tay yi dafa wara continuer gëna neex ta li ci dess mo gëna neex barki cheikh ahmad bamba nan ñepp tok yalla ñepp ku fi tok rek ba bëf set yalla nga am ngeureumal cheikhul khadim